بسم الله الرحمن الرحيم. القاعدة الرابعة نينتيرو راجل بي موي ني بوكالي كات جامونو جي نيو غنى تر بوكالي نيو غنى متي بوكالي كني جيتو ني نجير ني جيتو ني كات نيوم دين دون بوكالي يالا تي جامونو بي نيكي تي جامو تي آفيا واي بو نيكي تي اي جافي جافي ني باي بوكالي بي أما نك بوكالي كات جامونو جي ñom seen bokkaale daima la saa su ne la bu ñu nekkee ci jàmm bokkaale bu ñu nekkee ci ay jafe-jafe bokkaale loolu la alquran wax ni fa ida rakibu fi lfulk daaw allaha mukhlisina lahu ddin ne ñoom bokkaale kat njëkkikat bu ñu yeggoon ci gaal nekk ci biir géej bi géej bi yëngatu ba ñu tiit alku daaw allaha mukhlisina lahu ddin ñu daldi ñaan yalla wo yalla kesse fatte kep kuñ doon bo fatte kep kuñ doon bokale ak yalla ci lu jitu won waye nak fa lam mana jaahum ila al bar bu yalla dango sen ñaan ba delu wat len ci ko suuf ci ñuy dox a iza hum shurikun ñu delu wat di bokale wat yalla ak lenen wala ak kenen kon li daf ñuy leralal leral bu mat seuk ni danger bi nga xamantene ak lor bi nga xamantene nek na ko ci bokkali kat jamono ji ngir ñom kat seen bokkali sa suné la waaw ñom seen bokkali sa suné la bu ñeké ci ay jafé jafé wo keneen ku dul yalla wala yalla ak keneen bu ñeké tamit ci jamm ak afiya yalla ak keneen wala keneen kesse amma nak bokkali kat yu jitu yi ñom ñom de bu ñu bokkali won rek dafa fekk ni ñu nek ci ay jafé jafé waaye bu ñekkee ci jàmm ah ñu ngi wax yàlla ak keneen ci loolu li ñu xamee ni bu nekkee ñi jiitu ñi ñoo gënoon oyof bokkaale ànd ak loolu alquran jàppee leen ay bokkaale kat ak génne leen ci ëttub lislaam kon boog ana lan li ñuy wax ci ñi nga xamante ne ñoom seen bokkaale moo gën a metti ke ñu jiitu ñi sikk sàkk nekkul ni ñooñu tamit ñu génn ci ëttub lislaam lañu waaye tamit dafa war àtte ci ñoom ay ni ay bokkaalekat lañu kon wallahu aalam yàlla mooy gën a xam wa sallallahu ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.